أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله. العلم يرفع بيتا لا عماد له والجهل يهدم بيت العز والسرف. mbokk yi xam-xam lu am solo la ba tax na képp ku nekk ci kaw suuf war naa doon sa yitte ndax képp koo xam ne yaa ngi ci suuf bëgg a jariñu te amoo xam-xam dana jafe lool. képp ku nekk ci kaw suuf bëgg a tedd te amoo xam-xam du mën a nekk. teraanga mi ngi ci suuf xam-xam ba tax boroom xam-xam bi ne xam-xam mooy fekk famille boo xam ne bu suufe woon la mu yëkkati ko ba ñëpp xam ko ñëpp yittewoo leen di leen bàyyi xel. ñàkk xam-xam mooy waral nga gis famille boo xam ne buñ fonkoon la bu kawe woon tedd lool mujj doon famille bi gën a suufe famille bi gën a ñàkk solo. loolu xam-xam moo koy def. ci ngay déggee ne nag am réewit wala am pénc bu fonkut xam-xam réew yëpp dañ koy jiitu. bu fonkut xam-xam teraanga ji yàlla def ci réew mi doomu réew mi duñ ko mën a jariñoo ndax xam-xam bu leen di dimbale moom lañ dut am ba tax ñeneen ñooy ñëw jariñoo teraanga jooju. ñoom duñ mujj rek lu dut topp ca tànki ñooña fekk leen ci seeni réew doon seeni jaam muy lu doy waar. xam-xam hakim ba nee na woon mooy kapitaalu nit ki. rasu malika ilmuka wa aduwuka jahluka. sa capital mooy sa xam-xam. li nga am ci xam-xam rek jàppal ni mooy sa capital yow. bu bëree mooy sa wërsëg bu néewee mooy sa wërsëg. capital nag liggéeykat yëpp xam nañ ko. képp kuy liggéey rek ba ngay door la nga tàmbali mooy sa capital. man nga yor métier moo xam ne am na koo dendal ngeen bokk ko waaye mu ëpp la doole ndax li ko waral mooy dala ëppoon capital. xam-xamit noonu la. ku la ëpp xam-xam jàppal ne mu lay ëpp teraanga. réew mu la ëpp xam-xam mu lay ëpp teraanga. kon teraanga mi nga aju ci xam-xam. li yàlla def ci kaw suuf xam-xam moo koy génne nit ñi mën koo jëriñoo. mu ne sax noonu dëgg-dëgg mooy sag réer ndax nit ki bu réeree li koy jëriñ du ko xam da koy won gannaaw dem ci la koy lor. moo tax léeg-léeg da ngay dégg ñu naan xam-xam xel yi dem ci ay diplôme nga gis koo xam ne diplôme bu ne am na ko waaye jëriñut am réewam day far
diigal am réewam yoole am réewam fa bum ak njaam takk ko ci am réewam jox ko ñeneen loolu kay la far def foo ko gis rek xamal ne kooku amut xam-xam ndax xam-xam teraanga la te kooku nag li muy def du teraanga kon amut xam-xam ku am xam-xam da ngay xam li am njariñ nga nekk ca te njariñal sam réew boo ko mënee fab génne ko sam réew yut ko meneen réew kon amoo xam-xam ndax loo ci mën di jële jàppal ne la nga ci ñàkkee ko ëpp danga koo xamut kon amoo xam-xam boo amoon xam-xam loolu ngay ñëkk a xam waaye ñàkk gi nga ñàkk xam-xam moo la tee xam loolu li nga gis mooy ne nax giñ lay nax nga am ci dara sa doomu réew amu ci dara yow jàpp nga ne loolu xam-xam la waaye loolu ak ndof la du xam-xam kon xam-xam moom nit ci kaw suuf munta ñàkk moo tax Hakim ba ne woon boo seetee xam-xam moom la nit ki ëpp yitte ci lekk ak naan ndax lekk ak naan bu ko defee ñaari yoon ci bis bi wala ñett rek mu doy ko sëkk duutu ko soxla ci bis bi xam-xam nag moom nim soxlaa noyyi nga xam ne du dakk day ànd ak moom fu mu nekk mi ngi noyyi xam-xam noonu la loolu nag bum la jaaxal ndax yow da ngay seetlu ci sa bopp ne foo nekk nooy def rek ngay xalaat nooy def ba am wala nooy def ba li nga nekk nga génn ci wala nooy def ba li nga soxla nga jot ci wala nooy def ba boo gisee diw sàngam loolu xam-xam la xam-xam ci ngay nekk di ko wër nooy def xam nga kon nooy def nga bëgg xam kon yëgal ne yow tàggoogoo xam-xam waaw kon yaa ngi koy soxla foo nekk rek yaa ngi naan nooy def ba yaa xam nag balan ba am alal ba wér ba gis diw sàngam sax nooy def rek yaa ngi koy xalaat waaw loolu lépp da ngay gis ne kon xam-xam moom nga soxla kon doo tàggoog moom loolu moom doo tàggoog moom ba bi ngay dugg ci biir suuf moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon minal mahdi ilal lahdi bi nga wàccee ci kaw suuf ba ni ngay duggee ci kaw suuf sàkku xam-xam du la wàcc amul naan mag la amul naa man gone la ñëppay sàkku xam-xam ñëpp a war a sàkku xam-xam kon xam-xam a ngoog yàlla ñu yàlla defal tawfiq ak taysir bañ mën a jëriñ ci bopp mën a jëriñ ci nam réew wallahu taala alam